asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. sëñ Pape ñu ngi lay fay. Tey nag professeur day ñëw ci li nga xam moom mooy légume de la semaine ñu ñëw ci kanja. Professeur kanja yan njëriñ la am ci lekk. waaw sëñ Pape xam nga kànja moom fruit la boo xamante ni wala légume la boo xamante ni bokk au moins dafa bëri njëriñ parce que dafa am ay vitamines yu bëri. am na ay vitamine A, vitamine B, vitamine K, vitamine C, am na calcium, am na magnésium, am na manganèse, am na yu bëri daal. donc mu nekk fruit boo xamante ni dafa bëri ay njëriñ ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama. te xëy na ñu bëri xëy na xamuñu ko. te ni mu mel ci lekk ko. non ñu bëri noonu lañ ko mën a lekkee te du ñorul ñu crudité. kànja bu ñorul quoi. gis naa ñu koy lekk waaye noonu waa kay mi noonu donc noonu la baaxee. donc en général rek boo ci gis rek boo ko nit ki mënee lekk te ñorul mooy gën bi ñu lekk te muy ñor en général ndax fa lay ëppee vitamine. léegi bu ko defee fruit bi am na ñu bëri ñu wax ni ci ay étude anti cancer la maanaam bu koy lekk cancer du la yàpp daal maanaam du la yàpp. fruit la boo xam ne tamit baax na ci jigéen ñi nga xam dañuy nekk en état de grossesse nga xam ne dañoo tollu diggante suñuy lekk kànja wala ñu jël kànja bi baxal ko di naan ndox mi donc bis bu ñuy am doom duñ ko yëg maanaam duñu am coono. donc bu fekkente ni daal mënuñu lekk doom bi noonu mën nañu jël ñeenti kànja ba juróomi kànja baxal ko di ko naan. donc bu ko defee bu ñu nekkee bis bu ñuy accouchement facile la ñuy am maanaam du ñu am jafe-jafe ci wàllu kii wàllu am doom. ci wàllu rein tamit ñi nga xam ne dañu am problème moo rein parce que bu ñu amee doomu kànja bi noonu di ko yëy baax na. suñ ko mënta yëy noonu tamit ñu jël ko kànja bi def ko kii nu mu tuddati baxal ko di naan ndox mi. infusé ko waaw di naan ndox mi mooy baax na ci jabet ci wàllu rein. ci wàllu jabet aussi ñi nga xam dañoo amee jabet tamit kànja gi baax na si ñoom. donc buñ koy jël ñoom it dina dem ba nga xamante ni day wàccee suukar. donc bu ñuy lekk kànja bu bëri dina wàccee suukar bu ñorul bi nag la ñuy wax foofu wala boog ñu jël bu ndox mi baxal ko di ko naan ñeenti kànja bu juróom ba 6 maximum baxal ko ci litre ndox di ko naan par kii verre dina wàccee suukar moom it ñi nga xam ne dañoo amee diabète. ñi nga xam ne dañoo amee colopathie fonctionnelle maanaam nga xamante ni dañu am problème mu biir la. colopathie en général bu ñu ko waxee rek mooy butit bu gudd ba nga xamante ni nit ki day seere wala yu demee noonu. donc moom it kànja googu baax na si moom bu koy lekk noonu da koy faciliter muy dem toilette lu baax a baax. day gaaw a reesal da koy gaaw a reesal waaw gaaw a reesal. ñi nga xam ne dañu am problème mu neer aussi nga xam ne seen neer dañuy am problème bu ñuy lekk kànja aussi dinañ dem ba yàlla mën leen a saafara ci côté boobu. ñi nga xam ne dañu amee bi seere constipation boo xam ne c'est constipation chronique wala ñu dem ba nga xamante dañuy amee ay cholestérol tamit nga xam ne dañu amee cholestérol bu bari ñu amee kànja boobu di ko utiliser doom bi tamit yàlla mën na dem ba saafara leen ci cholestérol boobu mën na deñ wala seere boobu constipation boobu aussi mën na deñ ci ñoom. ñi nga xam ne dañoo amee bët yoo xam ne day lëndëm des yeux flous nga xam ne bëri day du leer ñoom it buñ demee mën nañoo dem ba nga xamante ni ñuy jël kànja boobu yàlla mën na leen a saafara ci wàllu bët bi mën na leer gi mën na commencé di ñëwaat. day leeral bët ci wàllu rhumatisme aussi ñi nga xam ne dañoo amee tànk yu metti le rhumatisme daal maanaam moom it mën nañu jël kànja boobu di ko lekk wala ñu koy baxal di ko naan. day renforcer aussi ay yax nga xam ni seen yax yi dañu am problème mu yax wala yax yi dëgërul wala yu demee noonu tamit bu ñu koy jël da leen di renforcer ba nga xamante ni yax yi dina gën a dëgër quoi. day kànja bi aussi wax nañ ni c'est aphrodisiaque maanaam am na ñuy wax ni moo gën a gaaw moo gën a baax sax ay Viagra yi ñuy wax parce que day renforcer les glandes sexuelles. les glandes sexuelles mooy boo xamante nit ki mi ngi sëy di gaaw a egg wala muy gaaw a daanu wala sëy bi neexul ci moom donc su utiliser kànja lu bari day dem ba système bi day renforcer les glandes sexuelles da koy travailler waat donc bu ko defee les muscles aussi muscles cardiaques muscles yi nga xamante ni ci wàllu xol beeg yooyu lay dox boo ko buy lekk kànja aussi yooyu da koy gën a renforcer quoi day gën a renforcer xol bi donc produit la boo xamante ni ci wàllu xol aussi da ci baax ñi nga xam dañu am problème mu xol su ñuy am kànja di ko utiliser di ko yëy noonu moom it baax na ci loolu bu baax
problème cardiaque. kànja. Donc day joxe énergie tamit maanaam cawarte koo xam ne da ngay wax da ngay xam da ngay tàyyeel lu bari foo toll luy demee noonu suy lekk kànja dina dem ba day sawar ñi nga xam dañu am problème mu foie tamit bu ñuy jël kànja bi tamit baax na si ñoom problème mu foie yi baax na si ñoom ñi nga xam dañu am ay góom wala ay picc ay bouton am ni soit ci kanam gi la nekk wala ci yaram bi daal fu mu mënta nekk tamit bu ñuy jël kànja boobu tamit dina ko defar bu baax a baax ñi nga xam ne dañuy manqué appétit sexuel exemple comme ni ñu ko waxee woon sànq duñu soxla xel du nekk ci sëy seen xel du nekk ci sëy suñu jël kànja lu bari kànja bu ñorul bi foofu moom doom bi moo gën suñu yëy kànja gu bari dinañ dem ba nga xamante ni loolu day nekkaat seen xel bu baax donc kànja doomu kànja bi aussi pap mën baax na ci karaw wàllu cheveux waaw baax na ci boo xoolee sax moom dafa mel ni lu xaw a xam ni mu rataxee na genre gel lay comme gel la donc mën nañ ko utiliser di ko raxasee karaw gi di ko bombee karaw gi noonu da ngay mais boobaa da nga koy jàmb ba mu ratax noonu def ko ci ndox di ko raxasee karaw gi da koy liisal day raxatal karaw gi daal bu la neex nga def ko ci kii su la neexee tamit ñi nga xam ne dañoo amee asthme aussi bu ñuy jël kànja aussi di ko baxal di naan yàlla mën na leen a saxal ba nga xamante ni crise d'asthme bi dootu leen sonal noonu donc bu fekkee ci wàllu ballonnement la aussi nga xam ne dañu am biir boo xamante ne dañuy ballonné suñuy yëy kànja wala ñu jël fruit bi di ko lekk noonu baax na tamit donc yooyu daal lañ xam ne en gros kànja doom bi daf koy faj donte plante la nag du ñàkk yu bëri noonu yooyu di doom bi di faj noonu xob yi aussi noonu lay fajee donc am na ci yoo xamante ne xob yi mën na ko saafara bu bari mooy xobi kànja soo ko jëlee moom it bu fekkee ci wàllu góom la soo ko defee poudre di ko tay ci góom yi wala di ko ci def noonu baax na ci góom yi xobu kànja waaw wool ko daf ko pëndax waaw daf ko pëndax da ko di baax na ci góom ci wàllu xol aussi ñi nga xam ne dañu am problème mu xol suñu amee xobu kànja di ko baxal di naan problème cardiaque xol yooyu mën na dem ba saafaraw boobaa xob yi la ñuy jël rek def ko infusé di ko naan ci cholestérol aussi nga xam ne dañu amee cholestérol wala ñu bëgg a perte poids donc bu ñu amee xobu kànja aussi baxal ko di ko naan aussi cholestérol boobu dina dem ba nga xamante ni day dañ quoi ci wàllu ballonnement wala jigéen ñu amul yi nga xam ne dañoo teeloo en état tamit ni ñu ko waxee woon ci doom bi ñoom it bu ñu amee xob bi aussi bu fekkee mënuñu amul xob bi kii bu ñu amee xob bi baxal ko di ko naan aussi infusion dina dindi cholestérol boobu te tamit dina leen permettre aussi bis bu ñu demee bay accoucher duñu am jafe-jafe ci wàllu doom donc yooyu daal baax na ci yi nga xamante ni kànja dafay def ci doomu aadama daal macha allah am na njëriñ de kànja am na njëriñ de moom dinaa ko mais nag daal maa laa gis léegi ñu koy togg dañ ko daan togg lu bari ceebu jën bu ñu naan def dañ ko si daan def mais léegi des fois rek laa koy gis voilà man moo ko gisee ci bool moom dama koy lekk waaw waa kër gi moom gis naa duñ ko kii waaw ñu bëri nag rataxaay bee tax yoo xam naa duñ ci sawar quoi waaw ñu waa rataxaay c'est vrai mais baax na suppu kànja xanaa gisoo suppu kànja waaw suppu kànja voilà mais xëy na ni muy efficace ci nga yëy ko wala comme que ni nga wax ni du efficace noonu ci buñ ko toggee noonu ci suppu kànja noonu bokkul yëy bi moo gën voilà loolu la bu fekkee yëy bi ñorul moo gën su fekkee loolu mënta nekk nag nga doo koy lekk ci togg waaw naqarewul weexul deful dara dafa lewet sax kànja baax na aussi ci tooy waaw bu ñorul fatiguement waaw ak fatiguement aussi baax na ci waaw même sungufu kànja mag ñi daan nañ ko utiliser lu bari sungufu kànja waaw man sama xel bi dama ko fa heureusement ba ci sa xel demee waaw kay sungufu tamit lii bii mën na ko waaw mën na ko waaw donc gis nga waaw lañ naan def sungufu moom kànja bi ci boppam la ñuy jël dagg fa ay dagg yi sew weer ko boobu waaw après dëbb ko wol ko doom yi yëpp wol ko kii ko c'est vrai macha allah kon loolu koy xam naa leer na kon waaw kon ñu ñëpp ànd nañ fi jàngandoo li nga xam ne mooy njariñ bi yëy kànja am ak garabu kànja si wàllum xob yeeg yooyu li mu am ci njariñ ci wàllum wér-gu-yaram dina gën a tax ñi nga xam ni ñëpp feebar yi ñu fi cité am nañ ko dinañ ko gën a bàyyi xel te lu disponible na marché boo dem am na fa ñu koy jaay jënd raxas ba mu set yëy loolu yomb na te weexul deful dara wala même bu dee rek tax na tamit weexul deful voilà weexul kon professeur boo amee loo ci sànni ñu tëjee ko. waaw baax na garabu baax la Pape parce que comme ni ñu ko waxee woon rek c'est-à-dire que même ci cosmétique bu la neexee mën nga ci defar ay gel ay wàllu diwu bopp ak diwu kii nu mu tuddati wala shampoing wala nu mu tuddati luy maye karaw yëpp kànja day joué ci côté boobu donc plante la boo xamante ne bëri na njëriñ trop daal. donc bu ko defee nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
di ñaan yàlla rek luñ fi joxe yàlla na leen yàlla defal jàmm. amiin incha allah amiin amiin asalaamaaleykum wa rahmatullah